mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan chaîne bii di NC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen ci suñu chaîne ndax dafa jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor mbokk yi te dañoo bëgg ñëw ak yéen ci benn taxaw seetlu muy kàddu yi nga xamante ni Imam Dramé mi yëkkati na ko muy kàddu yu rëy yu garaaw yoo xam ni moom mi xaaruñu woon ko moom mu génn ci gémmiñam moom mii di Imam Dramé waaye ak ni mu ko yëkkatee ak i turu ki mu ko yëkkatee muy turu Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote woon na am ndaje ni ki démb mbokk yi kàddu yi moom la Imam Dramé yëkkati. man message bi may lancé mouvement bi dafa ñëw ci heure moo tax il faut ngeen ñëw dugg jàpp ci liggéey bi mouvement bi du affaire tariixa na leer yaa ngi dégg fii ku ne jàpp nga sa tariixa di ko doxal. te Ousmane Sonko bu ñu bëggoon a bàyyiloo suñu tarixa yi ñu bàyyi ko Ousmane Sonko bu ñu bëggoon a bàyyiloo suñu tarixa yi ñu bàyyi ko Ousmane Sonko bu ñu bëggoon a bàyyiloo suñu tarixa yi ñu bàyyi ko. kii ñoo ko déggandoo kàddu yaa ngi noonu muy lu doy waar loo xamante ni moom mii ki ko yëkkati moom mii di Imam Dramé daf ko yëkkati turu Ousmane Sonko waaye moom déggul li Ousmane Sonko wax te li mu wax ni tamit Ousmane Sonko wax loo ko waaw kii li mu wax rëy na trop. mu ne maanaam Ousmane Sonko bu nu santoon ñu bàyyi suñu tariix yi dañ koy bàyyi allahu akbar yàlla na ci yàlla musal waaye yow kon loolu xanaa moom day firndeel ni kon moom yow tariixa bi nga jàpp xanaa gëmoo ko tariixa bi nga jàpp xanaa gëmoo ko nit ku nekk am nga droit bëgg ku la neex ànd ak Ousmane muy maanaam nekkul ni sax ci Ousmane Sonko ji mu ko waxee wala dara wala ànd ak Macky Sall tax nga wax loolu ñun loolu intéressé wuñu ci ki mu ko waxee intéressé wuñu li ñu intéressé mooy wax ji nga xamante ni moom la wax ndax ku nekk am nga droit féete ak Ousmane Sonko waaye tamit ku nekk am nga droit féete ak Macky Sall waaye tamit ku nekk am nga droit féete ak politicien bu la neex loolu moom ku nekk am nga si plein droit waaw parce que Sénégal moom maanaam réew mi dafa yaatu te dañ ko war a gën a yaatal ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex man damaa contre nga far fii keneen far fee nga di ko saaga ndax li mu ànd ak fële mbokk yi loolu moom lu ñaaw la quoi te des fois dañ koy gis ci yenn ci politiciens yi ñuy saaga koo xamante ni àndul ak ñoom ndax dafa waroon a ànd ak ñoom alors xëy na peut-être loolu moo tax ñu saaga ko wala ñàkk bokk ak moom gis-gis moo tax ñu di ko saaga lu mu ci mënti doon loolu jëru ko ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex waaw loolu moom citoyen bu nekk am nga si droit waaye kàddu yi nga xamante ni ki yëkkati na ko par exemple lii Ousmane Sonko santaane wu ko waaw yow nga ni yow Ousmane Sonko nga àndal tax ngay yëkkati kàddu yu ñaaw yii lii amul lu ko jar lii amul lu ko jar du lu lay jox du lu lay dig du daara loo xamante ni war na mën a tax nga yëkkati kàddu yi ëllëg nga feeñaat ci télé yi ñu ni yaa fi waxoon lii ëllëg dañ lay invité waat yow mi nga taxaw ñu ne kooku de la mu fi wax jërul déglu ndax moom moo fi waxoon lii ak lii ak lii ci loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax nit nag li nga nekk moom gëmoo wala nga nekk ca li ca xel ñaar moom teel koo bàyyi dem seeti leneen loolu moo ko gën fuuf yow bu fekkee ne dafa am tarixa boo bokk ci tarixa boobu gëmoo ko nekk nga ca waaye bu la benn politicien ni woon jiw bàyyil sa tarixa bi nga bàyyi ko loolu moom bu fekkente ni yow tarixa bi nga bokk yow loolu foofu noonu nga ca toll wala noonu nga cay doxe kon mën nga koo teel a bàyyi dem seeti ji leneen parce que yaa ngi ciy perdre sa temps ca jaru ko waaw yaa ngi ciy perdre sa temps ca jaru ko te politique moom affaire yi àdduna kese la politique affaire yi àdduna kese la kon nag pour man daal am na wax yoo xamante ni ëpp nay wax sax ci penc mi waaw loolu Oustaz Alioune Sall dana naan maanaam Sénégal nit day wax nga toog fi nga toog ñaanal ko yàlla na ko yàlla jéggal waaye nit ñi des fois mbooloo ak yaa war a wax da leen di tax di wax loo xamante ni xamuñu ko wala ñuy wax loo xamante ni dañuy toogaat di ko récc te loolu nag bala nga cee àgg nga xool bu baax a baax li ngay wax mbokk yi wax dafa jafe de surtout nag wax ci mbooloo wax dafa jafe surtout wax ci mbooloo boo àndul ak sa sago wala nga ñàkk a tey rek di nga wax loo xamante ni xamoo ko wala nga juumte nag moom ko ne lay dal waaye am na yenn façon juumte yoo xam ni moom tayef la quoi loolu ko mën a jàppee tayef Ousmane Sonko li nga xam ni woote na ko lii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax waaw daje gi mu doon daje ak sëriñi daara yi lii dafa am solo lool wax dëgg yàlla lii moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax moo tax démb toute la journée
ñoom ñoo nekkoon waxtaan nan ak tamit doole sang bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko woote na ko ak ñi ànd ak moom muy 72 heures yoo xam ne dañ koy mayam deret loolu tamit lu am solo la ndax tey jii chrétiens yi ñoom seenu koor commencé na kooru jullit tamit mois de mars bi balaa yàgg dara mu daal di commencé te ku ne xam na ni ku woor da ngay néew doole doo mën a def li nga xamante ni mooy don de sang mayam deret ñoom nag loolu lañ xam tax ñu jël li nga xamante ni mooy 72 heures yoo xam ne dañ koy mayam deret te mbokk yi maye deret dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. moo tax Ousmane Sonko acte yi nga xamante ni mi ngi koy mën di ko def loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax lu am solo la waaye li nga xamante ni moo waraloon ñu doon def vidéo bi rek mooy ki nga xamante ni mooy Imam Dramé kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko nekkul loo xamante ni lu rafet la waaye tamit lu jekk la wala lu jaadu waaw kon nag Imam Dramé booy waxat beneen yoon war ngaa xool bu baax a baax li ngay wax ndax yow lii Ousmane Sonko yow lii bu fekkoon da ngaa toog Ousmane Sonko toog nga wax lii Ousmane Sonko da lay corriger lu leer ndax maanaam Sonko moom dafay leeral lu bëree bëri am na yoo xamante ni moom boo ko bëggee wax ci turam moom danaa la carrément wala nga bëgg ànd ak moom di saaga wala nga ànd ak moom di wax yéen di waxi moom bu toogee danaa la moom xëy na xalaatam la wax waaye waxewu ko ci sama tur waaw kon bëri na ñoo xamante ne ñu ngi waxal seen i leader te seen i leader ànduñu ci lañ leen di waxal parce que tey jii boo bëggee wax yéen nii bëgg ko wax ci sa turu leader loolu yow sa leader sa leader ngay sosal mi ngi mel ne nga bëgg wax benn affaire naan di ko wax sa turu sëriñ loolu sab sëriñ ngay sosal waaye sab sëriñ waxuloo ko ci yaakaar naa ni yenn ndaje yi par exemple yow tey jii mën nga wax rafetlu acte bi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko ak yow ànd gi nga ci ànd woote gi nga ci woote waaye tamit nga leeral tamit que ni maanaam lii du affaire tarixa que ni man ku bokk fii programme Ousmane Sonko bi intéressé wu ma loolu moom dëgg bu wér la ak foo mënti bokk programme Ousmane Sonko bi war na la mën a intéressé kon nag waruñu koo jàppee que ni maanaam tarixa sàngam la Ousmane Sonko di waxal wala tarixa sàngam waaw képp kuy sëriñu daara rek wala nga bokk ci ñooñ daara rek ci programme Ousmane Sonko bi intéressé na la man jàpp naa yow loolu nga bëggoon a wax waaw mais nag ay bu nu bàyyiloon sunu tarixa ñu bàyyi ko loolu beneen domaine lay dugg boo xamante ni bokkul ak li nga xam ne loolu la Ousmane Sonko woote waaw loolu moom dëgg bu wér la tarixa boo mënti bokk Ousmane Sonko woo na la waaye tamit tàllal na la loxo ngir nga ñëw bokk ci loolu nga xamante ni woote na ko waaw kon ku ci ñëwul rek Ousmane Sonko woo na ñëpp waaye nag li nga ci boole moom bokku ci vraiment beneen yoon booy wax nga xoolaat bu baax li ngay wax. waaw ndax li leen di waxaat rek mooy ngeen wéy di abonné ci chaîne bi activé cloche bi ndax vidéo bu dugal ngeen mën ko jot ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf.